Magie moo leen di may kooru biddew. Raya bi neex na. Bébé lay seetaan du lay yee tamit de. li lay yee nag daal weeru koor bi doo ma tegal conférence yi xew ah fi mu ne ñëpp a ngi conférence doo ma leen tegal. yaa dafa am kër yoo xam boo fa waree da ngay stressé faa nga seetaan comédie tamit nga reetaan tuuti. waaye ñi naan yàlla nee na ak yonent nee na day moo gën man de moo ma gën a mu ngi nii. waaw loolu ma gën a tegal ma loolu yàlla nee na laa bëgg a dégg. kay baax nga ne damay bon. nga bàyyi ko mu aw yoonu bon. dafa am ñoo xoolal ma xam lii dañuy bon tuuti am ñu bon carrément am ñu bon pire diir kii daa bon pire diir. man ne la yoonu baax dafa am sa téléphone. déedéet. xoolal ma lii xoolal lii. nii de nit mën na cee defar. ci di film yi. aywa ndeysaan. yaay. waaw. restaurant. wali fan la. lii restaurant ak seen lekk yu neex yi. yow ñee ngi dund di. waaw kon nag xam nga ne ñii am na fu ñu teg. xool bi xoolim sax li nga koy tere. xoolal maa sa ngi ciy ree. aywa 2 pièces. dana ree kay. maa su bëgg lu bon. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaay. maa fi wàcc na. Fala wàcc naa. ça va naka si Kuchi Kuchi. bébé. Oui. mon amour. la woon naa la. fii de paix. aywa. kii nag xam nga yabeel fii lay. mbete sa caprice xaju ma fii nag la raay bi téene yow yët sa jëkkër raayoo ko ba ginnaaw raay naan kaan kuti kuti. kuti du xaj la. yaay tur yi ni mu neexee sax amul lu mu koy daan ko kuti kuti mooy nan la kuti kuti kii de ko kuti kuti mun la yàlla yàlla ñàkk kalaas maas mi. maas nag dafa génn xeet la def. yow maas ba mu génnee xeet Sina yaay lii mooy xale yi li def kooku Sina ay dee naan kooku Sina xaay Sina no biddew man bëgguma jikko man maa bëggul biddew xale yooyu bu ci bokk de yow. voilà déglu gisoo vidéo la dañuy wax man déglu ma yi de. déglu. mu ne waa Sénégal. goro métti du bañ. yow lay waxal ni métti bañ. kii man lay wax. yow lay waxal waxal naa ñun ci fii di la dégg nee na dangaa fàtte sonolaate xàppi ni métti du bañ dangaa war a ñibbi. kii daf maa bëgg a ñande lañ set te duma ko nangu. gis nga gëléem balaa nga koy ñand jot ci bakken bi du def ma déclaré la guerre. ki dala déclaré la guerre yaay. laay ma armé wu. kii de dina xam ne man mii la digaalee. dalaa tituwaay te loo ci xam nga xale yi dañuy def bu ñu bëggee xas seen goro wut kuti di ko tudde wala wut xaat lu ñu bëgg a yàq seen goro jaarale ko ci xaat bi. te vidéo kii bi mu jaar. Fama. loolu def sama téléphone. daa am ku ne naa ko yónnee man coupe bi daf ma neex pour mu jëndal ma ko. Fama ngir yàlla pour laal ci sama téléphone. dégg nga. biddew loolu dara ne ko ci aw ma droit laal sa téléphone. téléphone c'est privé. xanaa daa am loo ciy nëbb. Fama déglu ma ngir yàlla que ça soit la première fois et la dernière fois ngay laal sama téléphone. non laal ma ko biddew.
dama la ko doon dafa tombé moo war a ay ga muy sonné dama doon xool waaw ko faama bu ko laalati. mais bidéew laalu ma ko lu tax ngay insister yaay doo xëkki laal ma sa téléphone mu ne ma danga ko la waaw dama ko doon xool am ku kii moom modèle ku ma doon yónni yow waxale sa jabar waxal ak moom ku mu téléphone am laa am ku ma ko doon yónni comme yow mënoo maa jënd calme-toi noppiwu ma ba léegi déggoo sama baat ci kaw. Mujj. sa sœur la ne ko bu mu laalati sama. suba laa gën a mën a laaj téléphone am su ma soxlaa ko bi moom nga jëndaloo ma téléphone jàmm kenn du ko laal laajal sa jabar lu muy nëbbu ci téléphone téléphone c'est privé laaj ko lu muy nëbbu ci téléphone am laaj ko junj doy na borom xel ñett xam mais ñaar xam na dama nga toog kii ma ci kaw nga bëri raay bel rek. ki kan la waay. waaw tonton Assane. dama naa la sama jarbaat. tonton Assane. dama naa la. tonton Assane namoon naa la. gëj fi rek. bàyyi nga ma de. waa ci loolu ne. ñoo ngi si jàmm. naka Sénégal. ñu ngi nii rek di neex. ah. yegg si. namoon naa la. maa la raw maa ngi ci jàmm nekk fii dee rek. tonton Assane. waaw. xam naa ni gëj nga lekk ceeb. ah damaa gëj Sénégal. loolu la kay. xanaa sa nijaay la sama nijaay la. kaa ma xamala leen baqan yu ne copp daal ngeen nuroo ak kanam gu ndaw nuroo ngeen de lu bokk nuroo deret bi la. garde rapproché nag lay liggéey. garde rapproché waaw. garde éloigné laa koy tuddee. exactement nga rapproché luy liggéeyam ah aar nit ki. waaye nag ci biir loolu nag da ngay jàng benn aar bi ñuy wax Krav Maga. Krav Maga waaw. luy loolu Krav Maga dafa ëmb lépp lu nga xamante ne mooy aar comme ay judo kickboxing ak taekwondo ñoom ñëpp nga boole leen yaa ngi dégg mu nekk benn aar boo xam ne dafa xew aar ba muy gis noonu man moom laa jàng nii fi ñu toll nii waaw. gis nga Krav Maga boobu ngay gis noonu ci boppam moo ma permettre man mii ci boppam tey ma nekk garde rapproché bu kenn du laam-laamee. ba tax ni bi mu demee Abu Dhabi nii fi ñu toll nii gis nga bi mu demee ba wax tisbaar jot. waa ji war a génn gars yi som ko ci boppam dama tëb taxaw ci kaw mbagg waa ji dama damm loos bi. waaw. dama lool. dama ay loos yow tamit boo jekkoo da ngay bàyyi weeru ko nga dem loos dama soxla juste très méchant. li muy def nag lii moo ci gën a ndaw dafa aay de. feeñ na ci moom kay. macha allah waaw. moo tax sama jarbaat bi ci boppam mu ma ñëw pour aar ko. ak ñun. déedéet moom laay aar. ah lu tax sama jarbaat la benn deret. waaye ci ñun suñu dara lay sëy àdduna ciy sëy te moom dañ koo bëgg. billaay te bëgg ko loolu di ko toppatoo bidé wax ko loolu tonton Assane. waaw. sa dernière mission bi fan la woon. bidé bu ko kii mis la bàyyi noonu tonton Assane ku wax feeñ faama déglu ko rek. ko billaay ko wax feeñ yow daal dinaa la garder yow sa bopp nekk sa garde rapproché bis ni ko tey. waa ci ak boppam. ñun. yaa damaa amoon rendez-vous bu jàmp moom laa doon bëggoon a man sax gis nga booba tey damaa feebar. ci bi neex na de. man kay damay waaj maa ngi waaj a ñibbi de. fekk ma sama ak yow bidé damay dem waaw ma tàggu naa la boo ma gisul rek maa ngi waaj a ñibbi. tonton lekk. waaw. jeeg pire ah ndax dama noppi rek xaw ma réseaux sociaux yi moom nga foogoon yow pareel foo dem di nga fekk ma ne fa faax woo nga naat ci guuxum soow wuy yaay yooy. Magie moo leen doon may kooru biddew